fii nga jëm. voilà toppal te téere. adduna amul benn théorie boo fi gis. waaw buy daw lu sori ba noppi parfait. lu dul ab téere ko tënk. pour jullit man fee sax alxuraan a fii ne. chrétianisme moom lépp. téere la. ba ci théorie yi jëm ci ñoom nu mu tuddati Karl Marx ak yooyu yëpp. si maanaam théorie économie yi ñu yor. waaw maanaam téere koy tënk. téere koy tënk dégg nga philosophie science lépp ay téere. boo ñëwee Sénégal gii. waaw Assemblée nationale pour mu mën a dox. dafa am règlement intérieur dafa am ay këyit ab téere bu ñu bind mu tënk leen. waaw boo demee tribunal. pour ñu mën a atte nit. code pénal code procédure pénale. boo ñëwee ci magistrat bi atte dafa am code magistrat. bu pour nga wote. ba xam foo war a wateek noo war a wateek kañ nga war a wate lépp dafa am lu ñuy wax code électoral. maanaam lépp delluwaat ci benn téere bu ñu tënk muy constitution. waaw kon nga xam ne Sénégal li fi taxaw lépp. ba mën a def lu ñu gis. ab téere la. ci la tënk waaye suñ économie ak suñu ëllëg ñun. waaw ëllëg. maanaam loolu lañ mës a def ci téere. mosuñu koo def ci téere. waaw te Sénégal la fi baax lépp daa nekk ci téere ñu respecté ko rek. waaw kon bu ñu mënee am tey njiit yoo xam ne maanaam tënk nañ suñu ëllëg. ci ab téere ba noppi jël ko au fond. waaw dem ci mbir mi ba sori. waaw parce que PIB par personne. ak maanaam développement humain. dégg nga yooyu njiiti réew yi fi nekkoon yëpp dañ ko daan daw. parce que booy xool ak croissance maanaam ni muy doxee loolu ñu mën laa wax ne la dañ koy tripler ba mu àgg bërëb sàngam nangam lay doon. waaw loolu vraiment yàgg nañoo am ay politiciens mais xalaatuñ ko woon. boo jëlee nag ñi ko Ousmane Sonko jàngalee muy mu misaal ko ci garabu guy. waaw muy baobab. garabu guy nag maanaam garab ci boppam. surtout que guy. dafa am ay reen. wolof Njaay day wax ne garab goo seen ay reenam. maanaam dee nga koy bëgg a dikkal. dee nga koy bëgg a waaw mooy nit saa buy xamle sekkareem rek. waaw maanaam mooy léegi mbiram yàqu. kon lépp loo gis mu dëgër. taxaw bu dee tabax la fondement la. waaw bu dee ak garab la dafa am ay reen yu jiitu ci suuf. waaw téye ba dëgër moo tax garab gi mën a jóg. Ousmane Sonko bi mu koy leeral daf ne Sénégal dafa am lu ñuy wax ay reen. ñu ne ko lan mooy ay reen pour ci li ñuy bëgg a def mu ne reen yi. mu ne garab gii may bëgg a indil Sénégal. reen yi mooy bonne gouvernance bonne gouvernance bonne gouvernance nag mooy maanaam transparence mooy dëkk boo xam ne. état bi du sàcc alalu askan wi. waaw te fi muy jëlee alal askan wi dañ koy xam fi mu koy dugal dañ koy xam. juge bi du jalgati. taximan bi du jalgati lépp dañ koy teg ci kaw aw yoon. loolu mooy bonne gouvernance mooy yorin wu sell ci am réew. loolu mooy bonne gouvernance waaye intégrité Afrique mooy ñu intégré wu ci Afrique. du bonne gouvernance boobu ak liñ bëgg dañuy dem fu ñu tëb rek dem ci tubaab yi. dañuy njëkkee ci Afrique maanaam jëflanteeg ñoom ci lépp luñ bëgg a def. Afrique lañ ci jiital. li ci Afrique mënut nag ñu romb ko jéggi ko dem wuti ko feneen. mooy intégré africain. léegi loolu mooy reen yi. ak garab nag bu ñu ko waxee dañ naan reen yi mais saa boo nee reen boo paree da ngay ñëw ci li ñuy wax ab date. dégg nga léegi date bi nag ñu ne ko mooy lan mu ne maanaam capital humain. waaw dégg nga mooy capital humain ak justice nu mu tuddati maanaam justice sociale. waaw capital humain ak justice sociale. justice sociale capital humain mooy. da nga Sénégal lan moo tax ñuy wax Sénégal mooy nit ñi fi nekk humain yi. nit ñooñu seen capacité. mooy seen xam-xam seenu dund. parce que li yor maanaam dëkk bi bu ñu ko yoree ci yorin wu ñoom dund gu faj mi normal. waaw espérance de vie mooy suñu dund day yokk. nit ñi buñ sàgganee seen bopp seenu dund day wàññiku. waaw buñ sellalee seenu dundin at yi ñu waroon a dund ci àdduna day yokk loolu moom lu science nangu la. moo tax capital humain dafa bokk ci maanaam dund gu ñoŋ. ak ni ngay fajoo ñu yokk ko. ndox mi ngay naan l'eau potable. li nga xam muy ñi am bac ci ñun ñi am science ñi am licence. maçon yi ñëpp maanaam seen xam-xam capacité bi ñu am. maanaam ñu formé waat ko yaakaar naa ne fii ak 2050 bu ñu la waxoon taux bi ñu bëgg a formé ci doomu Sénégal. day nekk ay millions
defe naa ne fii ak 2029 30 rek parce que day amat 700 000 sénégalais yoo xam ne danañ leen former. jàpp ma chiffre bi mais yaakaar naa dina ko jege. dina ko ëpp sax. waaw noonu la mooy yokk capacité sénégalais yi justice sociale. mooy Sénégal mën naa am ab junni. waaw juróom-ñetti téeméer yëpp maanaam juróomi nit a koy yore. li des ci sénégalais yëpp bokk ñaar téeméeri te daanaka réew mi noonu la demee. da ngay gis koo xam ne mën naa yor ay milliards ay doomam sax mën na leen a yóbbu sans mère mousse di fay 600 000 par mois nga gis sénégalais boo xam ne mënut a bindal doomam kaye. dëgg la te ñaar ñëpp di ay sénégalais bokk yem ci réew mi. loolu nag ni ñu tëralee économie réew mi moo ko waral. pour li ñëpp bokk. ñëpp jot ci. ki néew dooleem googu bañ koo xañ àqam ci Sénégal. loolu mooy justice sociale. loolu tamit maanaam mooy bànqaas maanaam ginnaaw bu reen yi taxawee rek. président de la république dafa wax ne loolu mooy li muy jubluwaat mooy yokk xam-xamu sénégalais yi. yokk seeni wér yokk seeni man-man waaye nag li nekk ci réew mi tamit ñu séddale ko ba doomi réew mi lu néew doole. du tee nga jot sa wàll. mooy li ma doon kaas keroog. dëkk fu sori tax amoo tëli dëkk fu sori tax amoo courant. loolu. lii procès bi daf koy jeexal ci réew mi ba nga xam ne fu waay dëkk aw yoon dana la fa fekk. bu loolu jeexee kon buñ ne reen bi ne. date bi da nga naan bànqaas yi. waaw lan mooy bànqaas yi mooy aménagement. dégg nga de développement. durable aménagement développement durable mooy li nga xam ne mooy bànqaas yi. aménagement nag mooy comme li ma doon wax léegi. tali. ak ay làmp maanaam infrastructure rek. ci lay dugg waaye bu mucc ayib te jaar aw yoon. dégg nga bu loolu jàllee mu ne économie compétitive. waaw ba économie compétitive comme moom noonu la. économie compétitive man wolof ji laay gën a jekko économie compétitive mooy. ñu maanaam non seulement ñu am économie. mais économie boo xam ne tey danañ mën a gam-gamle. ak bu Maroc. ñu ne tey meew marché sénégalais meew ak bu Maroc. wala tali ak bu Maroc wala ay banque wala dara. wala produit ay mbay. ñu naan Sénégal ak Maroc maanaam loolu mooy maanaam. économie boo xam ne dafay compétitif. maanaam tey. mën ngaa am équipe. équipe nationale. waaye du qualifié fenn. équipe bi nag nga jël ko suqali ko ba mën a dem def compétition. ak ay moroomi. équipe am xam nga tey bu ñu demoon ci nganti entre marché yu mag yi tey. ñu lancé ab ay marché. maanaam bu ñëwee maanaam entreprise dañuy soumissionné. di soumissionné mooy appel d'offre bu ñu ko defee. soumissionné loolu mooy compétition bi nekk ci entre marché yi. maanaam ñu am ay entreprise yoo xam ne dinañ mën a dem di bokk ci compétition yi. loolu mooy ñeenteel bi nga xamante ne. moom la Ousmane Sonko wooyee buy bi maanaam guy gi ak buy bi. waaw buy bi mooy wuy woowu nag mooy ñam wiy génne. ci lii ma wax yépp ginnaaw bu ñu amee état de droit maanaam def ressource maanaam nu mu tuddati capital humain. def justice sociale. dégg nga defar infrastructure bu ñu paree lan lay jur mooy économie. dégg nga bu dëgër. loolu mooy fi ñu jëm. dégg nga léegi nag am na nag xikma bu ma ci xam mooy. buy moom ca kaw. maanaam guy dafa lewet amuti dëkk. maanaam amut du wexut boo ko doon naan. waaye pour nga lekk mbiram. maanaam da nga koy teg ci yoon. waaw parce que buy nag dafa am li ñuy wax xetex. waaw xatax. gis nga doomu buy boobu ngay gis amuti dëkk. waaye dana tekk. waaye bis boo ñëwoon ba laal ko te xamoo ni nga ko war a laale. maanaam boo moytu doo lekk buy bi ndax wokkatu. moom la wala fi naan. loolu la wala fi naan guy de lewet na. waaye moo jur xetax. bi teg nit lu métti. kon dama jàpp ne Sénégal bu jaaree fii. ba yegg fi mu jëm pour nga macc buyam. booy jël il faut nga sol gant nga xam fi ngay jaar boo ko defut dinañ la jàpp. ay xobam tamit xob yi ratax la. xobu buy mën nañ koo def laalo. waaw mën nañ koo def laalo. soo ko jëlee. waaw lu mën a fajub coono la tamit.
maanaam ñaari ngëpp nii boo ko wutoon xob yu tooy yi. waaw nga baxal ko ba mu bax. nga bàyyi ko di ci naan kaas suba kaas ngoon. moo gën massage moo gën lu baree bari ci yaram. xobu wuy. waaw day sawarloo day dindi fatiguement général. bari na ñuy jàmbat ay articulation yooyu bu ñu ko doon naan kaas suba kaasu ndékki. waaw bu ñu ko defoon tuuti da nga gis articulation yi day dañ lu baax ci ay yax la. baax na ci yax. voilà léegi nag noonu la ko. moom la ko jàngalee léegi nag lii nii yëpp am na solo. waaw waaye dafa am lu ko ëpp solo. muy lan. mooy lan la ci sénégalais bi moom. waaw war a participer. lan la parce que boo jëloon gouvernement bi yëpp defe naa ne matuñu 50 personnes. waaw wala ca la ñuy toll. boo jëlee DC yeeg yëpp dolli ko ci. waaw matuñ 300 personnes wala 400 personnes. kon xam nga ne lii ma wax muy loo xam ne moo gën a jafe mooy tabax économie. parce que da ngaa fekk jaww ji. waaw nga bëgg koo soppi. waaw soppi jaww ji nag dafay nekk loo xam ne lu yàgg la. saa boo gisee économie buy dem maanaam ñaar a koy def. mooy xalaat ba fa xalaat yam di liggéey ak sa doole ba fa sa doole jeexe loolu mooy li koy taxawal. kon yaakaar naa ne président bii ko defar. lim ci man mooy rëdd ko bind ko. waaye ñi ko war a matérialiser. mooy peuple Sénégal. mooy peuple bi. voilà peuple bi nag lii tee ñu mën ko matérialiser. waaw ñett la. muy laan ban. benn bu njëkk bi mooy gàtt gis-gis. gàtt gis-gis. waaw jàpp ne rek ñii daal man falu nañ at la 50 ans 2025 dafa yàgg. lu ci sama yoon daanaka 2050 lu ci sama yoon. xam nga maanaam gàtt gis-gis daal. gàtt gis-gis moom wax naa ko léegi amul lum taxawal ci àdduna. te lum mas a dugg yàq na ko. dégg nga yow mii sax xam gi nga xam ne samedi bii di ñëw am na looy def. waaw dina la noppal lool boo ca yeggee. moo gënoon fuuf maanaam samedi jot rek. li nga war a def ñëw taxaw ne la def ma. mën naa nekk loo man sax. waaye da nga ko programmé wu. waaw kon buñ ŋàññi ñii ci lu tax ñu programmé lu sori. parce que adduna kat ku la raw rek. da laa gën a xóot gis-gis. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax naan sahaaba yi. bu jamono sàngam nanga may am. daana wax sax loo xam ne sahaaba yeeg ña ca topp taabihiina yaak ña ca topp kenn du ko fi fekk. waaye téewut gis-gisam yeggoon na fa da koy wax. bàyyee ko jamono daana wax na bu ngeen demee ba jëmmi jamono mu jug jamono nangam lu bari ñu naan la yonente bi waxoon na lii. ba mu koy wax ñam ko doon wax fekke wuñ ko. kon mooy gis na ba gisal ay sëtam téewut da leen koy jox. waaw waaye ngay ŋaññi njit yi lu tax ngay am gis-gis bu sori. waaw lu tax ngay wax ba 2050. ñàkk xam-xam. waaw loolu nag la. léegi nag deuxième bi ci des mooy. ñun ñi ko. waaw ñun ñu ko taxawal. waaw ñun tamit yàlla bu ñu mel ne na ko Macky Sall taxawale woon. mooy. Macky Sall dafa waroon. ñi mu ko doon defaral. ñi ko doon defaral téere bi moo tax téere bi doxul. da leen a waroon. waaw parce que dafa leen ne. waaw defaral leen ma téere boo xam ne Sénégal émergent laa ci bëgg. muy plan Sénégal émergent. waaw waaye au fond ci biir bopp Macky Sall. waaw loolu du priorité am. du priorité. priorité am mooy bu Sénégal émergent itam. waaw naa ko jiite. bu naree émergent te du ma ko jiite bu mu émerge ma jiite ko xam nga li ma la wax. loolu nag da koo waxut ñi ko doon bind ñooñu moom nekk di sëgg di bind kërti mbay mi lii fekk Macky lim ŋànk waxu ko. waaw moo tax bi ñu tegee téere bi rek. da ngay doxal tuuti xam ne lii du dox. parce que leader bu ko doxal moo amul. moo amul. ñii nag. liñ defar ñoom dañ koo sukkandiku rek ci ne. waaw sénégalais yi de ay patriotes lañ. gëm nañ réew mi bëgg nañ réew mi. jafe-jafe yi nekk am nañ taxawaay pour génn ci te jaral na leen ko. ñoom loolu lañ yëg. loolu lañ yëg. njortu ko ci sénégalais yi nag daal koy bind. d'accord ngallaawaay. bu nekkee ci sénégalais yi. waaw naxante bu amul rek mu sotti. dëgg la waaye na njëkk ci ministre bi. ak DG yi. nañ xam ne rek lii. ñoom buñ jëlee rigueur biñ ci war a def. waaw li may wooyee ndékki bu neexee. gars yi dinañ xaar añ. parce que ndékki mooy. nga dem màggalu Touba dem kër Momi Kébé wala Tiwaawoon nga dem gàmm ji dem kër Assis Ndiaye. ñu dóor la ndékki lu baax nga xool. suñ na laa sawaay an jàll beneen dal nga ne déet da ngay xaar añ bi. waaw suñ dal bi fii moom du ma ko génn. waaye boo demee ci benn dal ñu jox la mburu mu xajam. café gu sedd. dégg nga maanaam ndékki lu jaxasoo. ku la kobos ne la beneen dala nga nekk rek nga topp ko. kon ci ñoom la des. waaw maanaam première bii ay chiffres la plan bu leer la boo xam ne kenn ñemewu ko weddi. ndax bu doonte ne niñ ko defaree mooy dafa mel ne Sénégal am malade la bu tëdd. waaw ñu def IRM def fibroscopie def bilan def rajo def lépp. daal di génnee daal ne kayit gaa ngi nii
lii moo dal réew mi fii ne nag ñii fi nekk ay ñi fi nekk te xam dara doo dégg mukk ñu wax ku ne lii ñu wax ne moo dal réew mi dalu ko bi mu loolee ay pharmacien ñëw xool ko ne lii dal lii moo koy faj kon réew mi feebar bi ko dal xam nañ ko garab yi koy faj am nañ ko d'accord li ci des mooy sénégalais yi nañ am fayday taxawu lii xam ne li ci ëpp solo ñoom ñoo ko war a def mais suñ taxawee yaakaar ne dañuy tëdd rek ñu tegal leen ko sur le plat du demee noonu te ñi ko bind wallahi liñ yaakaar rek mooy sénégalais yi ay patriotes lañ ñu bind ko saa bu fekkee sénégalais yi nag ñoom ak nooy neex lañ li ñuy def dara ñoru leen ci liiw te nag Sénégal dama may ma baat bii ma jeexale ko mooy ñi gën ci réew mi ñoo tànn ki gën ci réew mi mu tànnaat ñi gën kon jàpp naa ne li gën mooy am d'accord ndax ñi gën ci réew mi mooy patriotes yi waaw jàpp loolu laa wax te mën naa ko justifier waaw parce que tey boo jëloon politicien boo mën a jël ne ko sa diggante ak yàlla ñi topp Sonko ak ñi la topp ku gën bu waxalee xaqullaahi taala dana ne la ñu topp Sonko moo gën samay nit man li ma jàpp su dee naxuma sama bopp ñi topp Idriss Seck xam na ne ñi topp Sonko ñoo gën a dooni jàmbaar ñu ko topp te noonu la ko Khalifa Sall xame noonu la ko keneen ak keneen xame kon ñi tànn Sonko def Diomaye def ko président de la République mooy ñi nga xam ne aqullaahi taala bu ñu ko tegee ñoo gën ci réew mi ñoo gën a nekk patriote bi ñuy tànn tamit jàpp naa ne équipe bii fi nekk muy président de la République Bassirou Diomaye ak ñi fi nekk Sénégal amuñu woon beneen sens pour tànn ñu leen gën mooy ñun tànn nañ ñi gën ñoom itam bi ñu leen tànnee gis naa abuloo al amin loo nee na Diomaye xamu ko woon Jean Baptiste nee na Diomaye xamuma woon Mabouba Diagne Diomaye xamu ko woon ñoom ñëpp maanaam li mooy biñ tànnee Diomaye tamit tànnaat na ñi nga xam ne ci génération Sénégal bi jàpp naa ne Sénégal mënut a tànnaat ñu leen gën ak ñoom docteur maître Ousmane Diagne ministre de la justice ñoom ñëpp nekkuñu woon ay politiciens donc kon ñi gën te politiciens yi ci boppam tamit yaakaar naa ne ku leen laajoon ne leen seen digganteeg yàlla yéen ak Sonko ku gën a nekk patriote bu dee aqullaahi taala rek dañ ne la moo ñu gën a moo ñu gën loolooy dëgg moom ku ne xam nga ku man sa baay waaye ba sa baay di xeex moom ngay faral dégg nga léegi nag bu loolu jàllee kon temps bi jeex na takk Cheikh Bara jeex na waaw kon daal léegi ñi gën béti may na la 6 minutes fi mu toll waaw léegi daal kon maanaam loolu rek noonu la mën a demee ñi gën buñ tànnee ki gën maanaam li gën rek moo leen fi mën a moom lañ ci mën a jëlee macha allah mais leneen mënu leen cee fekk lu dul maanaam naataange réew kon nag lii da sax tey sax damaa warut woon a dugg ci wax ay kii mais li ñu am daal nañ ko xam te téye ko d'accord te xam ne combat la boo xamante ne fi mu jëm bu fa yeggee maanaam suñu nooflaay la li la koy wan mooy boo jëloon yoonu murit sacrifice yi sëñ Touba defoon tey ji sëñ Mountakha mënu koo defaat ndax da ko dul gis sax comprendre nga parce que ki koy fondé li muy def ci ay sacrifice ki ciy topp fii neen sëñ Modou Moustapha li mu def ci sacrifice sëñ Fallou du ko mën a def parce que da koy jiitu na ko fa def sacrifice yi sëñ Fallou li mu defoon ba ci fii tey jamono ji sëñ Mountakha du ko mën a def kon ñi mujj ñooy gën a nooyle comme ñun ñoo samp lii xeex nañ ko ba teg ko nañ ko assumer dem ceeg moom incha allah waaw jërëjëf Cheikh Bara tey war ngaa gërëm béti may na la 8 minutes yoo xamante ni bi dolli nga ko ci li nga xam ne mooy kii bi loolu yëpp bi ma ko waxee kon jeex na continuer nga romb 8 minutes nga naan kon jeex yëgal na waaw léegi daal kon démb Sonko wax na woote Cheikh Bara temps bi jeex na damay jeexal de wax na woote na levée de fonds levée de fonds bi ñu ngi ci woo ñëpp mais samedi ñu ngi woote ci Dakar Arena Ziga meeting waaw Ziga meeting waaw Bibis Guèye nag man damaa jàppoon ne bu génnee kookal la Bibis kuy kooka Bibis Guèye dama yaakaaroon ne Sonko boo koy toppandoo kuy Bibis bu fekkee dafa wax ngay wax sa waay mooy kii Bibis waaw Bibis booy bu fekkee daa wax Sonko daa wax ngay wax mi ngi kañota woote na arena wooteel grand théâtre kay ku mën na def waaye jëndi chiffre rek jëndi vue rek toog ci télé bi ku wax ngay wax loolu yomb na bu neexoon Fuuta Tampi ku wax mu wax loolu du dara loolu gàtt xam-xam la du dara gis nga
gis nga Sanjoogu. Cheikh Bara yow nag defal ndànk. waaw kon sooy bi dina la dóor arrêté. waaw kon nag maa ngi. yaa ngi xamal Cheikh Bara yaa ngi 9 minutes. waaw man daal damaa bëggoon a wax rek. pareegul de. non sooy bi jeex na dafa am lu ma bëggoon a wax lu am solo. mooy assemblée bii di ñëw. de politiciens yi nga xam ne Macky Sall moo leen jiite. méritu ñëw wu ñoo am benn député. li ko def mooy. këré yi dafa daan Karim Wade. bi mu ko daanee ñu ne Karim Wade mën naa bokk ci élection. pardon. Karim Wade mën naa bokk ci ay élection ñoom ñu ne ñu dem assemblée nationale utiliser député yi pardon rek biti ñu dem assemblée nationale utiliser député yi daan ne nañ def ci ku nekkul électeur doo nekk candidat pourtant loolu problème bu ndaw la woon mais député yee ko def pourtant loolu ñu xeeb noonu ba def ko moo indi problème mu ay Adji Sarr moo indi problème mu juin moo indi ñi dee ci réew mi ñëpp parce que kon ñawate woon ne ku nekkul candidat doo nekk député pour uniquement kale Karim Wade ñooña ñoo rey ñi téeméeri nit ñi dee ñëpp kon ab assemblée nationale boo ko joxee nit ñu immature mën nga cee sax sànq sa askan ci benn loi bu ñu wote